Serie dama la namon tellement que dama don manqué dama tok di halat tan une donné et tout après nga dem dama to ma fenn dus dama nek suñ cœur def le mais def après ma tout oh yo la la ti la non ana ding am a problem. Problème là? Sans mes problèmes, t'es un mec à me soumettre dans vos sadar. Non, mais ben problème, je suis bien. Mais y a qui m'a mangé des gueux? Non, pas que. Mais demain, qu'est-ce que tu fais? Par rapport à mon agiobun donné, que des gueux frites et tout, mais t'es senti le mal. C'est des choses qui arrivent, donc lourd grave. Y a tout de New York là. Mon ça va, je suis bien. Ok. Ok. Is bon sun mariage bi ñew na ba para sama lepp para na sama yiri para na sal bi kale na ko photographe bi wax na ak mom rob yu rafet la ñu dama la gam mu ko sulé dañ may gën non mais yo xam nga weekend dafa gatt demé nañ dem ci tayor bi comme ça mu jël le sama jeu nga xam ne do ma tardé ci dara moy yo ni petit madame jaa. Hmm? Là? Non, madame. Ok. Yo dal ni rek yo xana gisso samay appel mais yo suma bañu won jël sa appel kon demo ma ñew fi tay fum nga xamni man sama temps bari wul comprendre nga té aussi du chaque jour lay téy sama téléphone tout temps té fa dama occupé nek ci job bi fum nga comprendre lolu yo man bala may jël sa appel sax damay lému muslu ba bari parce que da nga bari histoire c'est ça mëno bay ni nga nekké ciow goudi ciow beuk oh la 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 bi nga héberger gel ba légui yow amato sama jot te pourtant de dag ma dan weurs suba ngor dam la dan wo 10 appels ci journée bi nga may décrocher dima neexal dima wax lu neex
kon tay dal amato sama jot yow fam ken xamul ki nga hébergé ci bi kër gi ndax jigen la wala goor ndax kéro demon na fa may ma man may wax kéro demon na fa mu door ma bamay bëgga dé bamay bërengu ci escalier yi ma expliquer lako ana wax gi demul fèn ba paré nga bëgguma tok koku makoy lijeenti degluma koku génné ko ci wax gis nga koku man ak mom li nga fokk dara amu ci ya ngi dégg tégué ko nalé té bu féké jamm nga bëgg nak ñu consi jamm après ku nekk dem sa yoon dénga ñu waxtaan ni ñu wara waxtaan mu jéx quoi mais fi mom franchement du place bo xamni dañ fi xulo wala ay ciow détail yoy mom ça va quoi sinon man ma jox légui abal la yow nga tok xulo ki nga bëgg xulo yow da nga demul fenn fallu yow demo fenn na wax yow dal ni rek hein té dal amo sama jot yeen lutax ngeen bado la lutax ngeen bado la la wax toyna de nga xolal di la doon bañ quoi gis nga yow sa wax amul arrêt ratatatatat amo temps bobu non ya mi de comme nak yow mom wax ak yow a la ba z man munuma lol quoi légui xam nañu def nañ ko yeggale par téléphone d'accord après ñu déggo yeen dal ni rek bo leen utiliser rek ngeen tek ko à côté bo leen amé ku bess ngeen fatiku ma tek mais yow xolal neex la nakari du démé ni té du jéxé ni gis nga xal bu jigen bob ma koy lijeenti bu mu neex yow mëno ci dara man lolu ma koy lijeenti dama né lolu ok wa sama ba lolu sama problème la fa après ñu jéggante téléphone dé kon da ngay dem ni na la bob la ki ba do le wu ta ko ñu sof limay indi wol len ndok la awma jot damay dama am fuma wara dem ci yefi omar yi la nek mbir nak da ci am ndax sama serigne bobu general mom malay wax dama dem mu don listikhar yef yi waye lam ci gis dara baxu ci lan dara baxu ci neena ma sa jarbat bi bu duggé ci sey bi bo ma tudina lal ay morceau de yalwan ci digi mbedd mi te sey jaruko neena ma ki wërsegam ni safara la ki wërsegam tias te xam nga ni wërsegi tias ak safara bu no tassé du bax allah ko ba lo wax ni ah de sey non la di ñun ban ni maye suñuy baye buñ ban daan maye bo ñewé wax ba paré dañ nan waw nga dem ñu list ci xaar xol bu ñaari wërsegi dajé ñu maye bu maye bu tassé wul ku ne dem séti kenen lolu té aduna la wa lolu deug la sax det mustafa comme mom sétal na la ba wax la lim la ci wax neeku nañu xolal sarax yu ñu wara def lepp la def set na set manako ay sarax moni mamuk sey bi dal bu sañon mom bu sañon mom da koy baye tey mom wol nako wol bo xam lu mox dama koy def ndax momay ñaanal te duma nangu sama jarbaat di dugg ci lo xamanteni suba da na nijaaje boko ñaanaloon te listikharu ko jigen ñaangi fi ñeneen nga fi ke yeneen goor yaangi fi ku ne dem set sa waye dafa fekk ni ñun dañoo dem ndox ba ci baat ndax man mi yeegal nako kep kuma ko wara yeegal du samay xarit du ñu may andal du samay mbokk du mbokki bayami legi nak naka lay delo ginaaw ci lu mel non dem nga ba ci ndox da ngay gis ku lab ba ci bir geej ñu sowe la ndox ci baat ak lab lepp la ci yamale omar sama jarbaat la suma koy bëggal dama koy bëggal lu baax duma top bëgg omar wala mu top sa bëgg ba duggu ci lo xamni suba da na nijaaye moko maye won jabar baxna way jabar bu meuna andak yeewur sax baxna sey bi nak set nañ set dara baaxu ci man nak duma jël sama responsabilité di maye sey bi lenen xew ci ñu ni mako maye lima bëgg dal omar na séti kenen ndaw sa dem séti kenen yalla def jam mustafa bu wax lolu yow tamit bul wax lolu ndax man mi ñaanuma yalla mukk ngay wax ma ci tek baat waye li dafa nek lo xamantene ko mu delu ginaaw mo ci mënatu la nek lolu motax ma wax la li waye adama yow dang ma yeb wala man dang ma min yow dama lay laaj ndax man dang ma yeb wala man dang ma min yow man damay sa morom bay wax limay wax joge fi ma joge ñew wax la li walay wax nga la am ay ndox ci baatak ay dama labat man bo labé lu sama yoon labo sama yoon omar may ni jaam te duma ko takal sey bi do am
duma ko maye tay duma ko maye ëlla bo len jëlé sen responsabilité ci yeen ngeen maye ko nak yeen yeena xam way man buma ci ken tuddu yow kan la dañ wax man nga ci tek baat wala nga yaxat lama la lande ba nga nekké xalé mënuma la ko def sey bi lu am du am bu fekké sama ciobare la sey bi du am bu dé nak yow sa ciobare ak bëgg xew ak bëgg def lu la neex sacrifier sa dom bu génné suba di yalwaane fi kuma ci tuddu di na defante ak yow man xam ngeen ma man fofu la yam boko yegal ay badjanam ak yoy ñom ño xam bokku non mom dara man ma bokku mom dara omar buñ ko tuddu bayam neuf fi mako tuddu ma ci def sama xaaliss mako ngenté mako tuddu bonna bu mako duggal dama ko duggal ci lu bax comme nak da nga dama wax nga cey tek baat di wédde di def yof nan dama ko yegal bokku xew lo ci def ya xam lu ci xewit buma ci tuddu fa yam nak wax di bare ma Allahu akbar ci yalla suñu bu ko mako tan ñu jaay dëgël bokku sama xaram man mo no tuddu barke den ko xana fa Oui, entrez. Oui. Oui, ça va, Nodef? Tu vas, Nodef? Ça va, moi, il n'y a que ça. Il y a 5 ans, Nodef. 5 ans, là? Où est-ce que tu fais? Je ne sais pas. Bien. Oui, il faut que ko mañu ngi wala weekend bi jéxal dama ñibi man weekend la ñu won waaw weekend kay jéxal ma ñibi waaw yu depp sama ta mang lay wo sa téléphone day sonné dans le vide xam mo dañu wara dem ci tayeur bi xolal ay fu tayeur mom mën na xaar même suma ñibé feulé mën na jël mesure yéne ay fu tayeur yoy mom la xaar vraiment et wa d'accord légui da ngay ñibi amul problème légui kañ dem ba par après nga continue ce digu li mo wax dama yakam ci instant yi awma jot di jaar ci ay tayeur awma jot bobu dina lijeenti mesure yéne nak lolu problème inshallah ok xana mën na nek dé kan tok mo mais waxal ma ngi lay dégg fi ma ngi wax kessi fi nekk loolu daal ngay wax ay kaytu s'il te plaît lii dafa sérieux même 2 minutes la regarde je dois partir man yow dama xamul comme si man dama lay xatal wala dama lay wax ni bi la moy sa problème encore une fois plus néna la awma ben problème awma ben problème tout va bien vas-y dis-moi je t'écoute man gis na dem ba tay bi nga ñëwé neko man insisté la ba sonu nang wo ma wala légui man may problème bi je sais pas peut-être ok comme man may problème bi légui dem ba go xam nga maria dafa xam dafa nek lo xamné dafa sacré de 3 jours de 3 mois lo xamné avé la man ak yow té bëgguma inspire ñu nekk ni ñu profiter aussi dédé dama préférer le mariage bi nañ ko reporter fi ak 2 mois wala 3 mois nga gëna paré man aussi ma gëna paré parce que c'est temps ci xawma lu la dal tamit bëgguma ñu forcer dara lo xamné après man ak yow yëpp dañ ci regretter lu bëri mieux vaut dal nañ reporter affaire bi ba ci kanam ba nga gën apparé man je t'ai jamais dit que paré wu ma yow ya jël say responsabilité nak ngi repousser mariage bi bu yow nga xam nak yow la yow ya koy repousser ko amul ben problème mais nak xamal né yow la parce que man lima waron yépp def na ko donc boko repousser nak c'est à toi amul ben problème man de toute façon voilà taxone ma couper débat bi parce que niveau bi demone na ba tollu fo xamni man sama xol commencé wona fess attendu tuma won lolu parce que dafa metti
té aussi yow tamit amna fu nga tollone fo xamni xamna né mëno won continuer lool nak motax ma indi la fi pour nga léral ma lépp ma gëna mëna comprendre comme ça ma xam après nan la démé avant may am doom dama kifon ab goudi xif bu metti awma luma lek moy wut dox bayam ci ben buntu keur Ça va, Sohna, c'est quoi? Ça va, c'est quoi? Sohna, c'est moi qui fais. Je veux que je me fasse mal, et que je me fasse mal. Sohna, c'est ça, c'est ça. Et ce que tu as dit? Mais je ne sais pas. Deux jours lañ ci tek xawma trois jours ci la am doom mu doon guddigu metti won lol ci man guddigo xamantene ne duma ko mësa faté sama aduna mu nek aussi guddigo xamni lu may gëna rëgëré té sama aduna ci guddigo gu la bok ñu lan non ndax dama am doom dama jël sama doom sanni ko sans autant que ma gesso lo xamne amul gudd bu may teud te du nek sama xel amul heure bu may dox te du nek sama xel luma gëna rëgëyete ci sama aduna xale bi yow ya ko jur ak numu mënti démé yaay yaayam nga ëmb ko 9 mois dacc ci lu nek gudd yu nek nga dund ko ak mom même boudé ni nga jëlé ëmb bi neexula ñoo ko supporter mais gor gor lu nga ba jour bi ngay am dom légui comme yalla def na mucc nga ci jamm lan motax mëno ko won jël yobbu ko ci orphelinat yi nga may len ko ñu téel lako top to lako bu sa xol démé ba délu ci wat pour mëne ko supporter nga dem jëli sa dom ñakul sax amna ño xamni bëgg nañ bébé té mënu ñu ko am ñu sax defo non deug nak waye bobu musuma xalaat lool lepp ndax xalé la wo te awmu won ben yoon pour ma conseiller motax sama xalaatu bop rek la doon demé
Légui après bébé bi nan la mujjé. Bi ma amé dom ba ci suba ga. La dégg ay rumeur. Ñi wax dafa am xalé bu ñu sann ci mbalit bi. Déna. Ci la ci tek ay waxtu yu neew. Ci la police ñew sama kër. Dañu signaler ben bébé buñu jur sané ko ci mbalit xalé bu am ñaata at buñu yab lañ la wax bébé nga am ay dom ci am ñaata at xam nga lañ lay xamal buñu fonto yow mi lañu signaler yow ya am dom sané ko man yow la du man de da ngeen ju billahi du man yow mi la yeeram la ak sedd bu metti motax ma jël sama yéré jox lako nga sol bobu yaangi biir ba ci soy nop budul yow ana biir bi buñu yapp lañ la fi sa morom neeku fi kan mo ngi def li ngeen di def ba paré na ma wuy sama nday seigne bi du man tayu sa gemmi nga na du man billahi du man xam nga luma lay xamal duko guddal duko gattal dama bëgg nga juk jaawla ad li ni ad yi pro xamala len lay bëgg xamal amo doole buñu registré lañ la xamal te bo bëgge ñu def la ni ñu def sa morom ciugal lañ leex nga def ndam kon niko sam way waxe ñu dem man demo kon ciugal takal ko mala bi wala ma takal ay mëna deg yuub la def la ko ni may def say morom way la djugal yow ci lu muy def ay manat